internet bu Yeumbeul TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax yéen ci seen premier numéro actu politique fii ci biir Yeumbeul TV ñu dalal fi ki nga xamante ni moo nekk mu ngi tudd Lamine Diallo nekk coordinateur JPS bu Yeumbeul Sud Lamine ñu ngi lay nuyu di la dalal ci biir Yeumbeul TV. waaw soxna Diarra maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan. en direct ci Yeumbeul TV. dañu am honneur rek par rapport ak invitation bi ñu invité. c'est un réel plaisir. tey ñu toog fii nii ci plateau Yeumbeul TV. fas yéene waxtaan ak askan bi mais également waxtaan ak le département de Kër Massar mais waxtaan ak mbokki Sénégal waxtaan ak mbokki Yeumbeul Sud. voilà. ginnaaw Lamine biñ la nuyoo dalal la ci biir Yeumbeul TV kan mooy Lamine Diallo pour ñi nga xamante ni xamuñu la. waaw Lamine Diallo mooy un jeune dëkk Yeumbeul Sud juddoo fi yaroo fi. nekk un jeune. Engagé on se flatte pas mais yàgg ci ay activités yoo xam ne ci ay mouvements associatifs mais d'abord balaa may dugg ci yenn aspects yi ci sama présentation nekk naa ndaw boo xam ne je suis étudiant en formation en droit en master droit public mais également nekk le coordonnateur de la JPS de Yeumbeul Sud ci cadre politique nekk également conseiller départemental de Kër Massar donc tey dama fi toogee ñaari casquette en tant que conseiller départemental de Kër Massar mais également en tant que coordonnateur de la jeunesse patriotique de Yeumbeul Sud. jeunesse patriotique de Yeumbeul Sud maanaam ñu gën koo xamee ci JPS tey su ma la laajoon lan mooy JPS lan nga may tontu. waaw JPS dafa nekk un mouvement boo xam ne da nga koo jukki ci biir parti Pastef. su ne Pastef mooy le parti bi nga xam ne mu ngi judd en 2014. mu nekk parti boo xam ne bu mu juddee yàggul par rapport ak yeneen parti parce que soo xawlee Sénégal structure bi lu mu structuré sur l'architecture politique soo xoolee ay parti socialiste yi ñoo fi nekkoon. nekk fi ay 40 ans parti libéral nekk fi. presque ay 20-30 ans. Pastef bu mu ñëwee nag deful même pas 15 ans donc mu judd en 2014 nekk parti boo xam ne c'est composé structurellement ay pàcc parce que soo jëlee am na mouvement des femmes. am mouvement des cadres am mouvement des enseignants am mouvement des jeunes patriotes su nee jeunes patriotes nag dafa nekk benn domaine boo xam ne ci biir parti bi. nekk na mouvement boo xam ne dañoo am ci ñoom yaakaar ñu tuppee ko jeunesse patriotique du Sénégal léegi nag jeunesse patriotique du Sénégal dafa am un peu partout dans les sections départementaux ak communaux par exemple soo jëlee lu mel ni tey Yeumbeul Sud ci département de Kër Massar am na section départementale ci biir section de départementale bi day am section jeunesse patriotique bu département comme ni muy amee section communale noonu la amee aussi ci cadre communal bi aussi comme commune yi day am section communale yoo xam ne day am jeunesse patriotique donc parti bi noonu la structuré en général et en particulier léegi ñu gis ni yow démb rek lañ la installé officiellement nga nekk coordinateur JPS Yeumbeul Sud tey yan programme nga teg ak li nga xamante ni moom lañ la dénk ban taxawaay nga ci war a mën a am pour jëmale ko kanam. D'abord si wàllu boobu d'abord dañuy remercier la jeunesse patriotique en général. ñu mel ni la JPS nationale njëkkee ko di nuyu en passage notre coordonnateur Ibrahima Thiam. nekk di def liggéey bu am solo di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo ñëwoon superviser notre officialisation ak élargissement bi nga xam ne def nañ ko démb ñu def ko dans une très bonne atmosphère. et vraiment c'était une réussite totale loolu bon dañ koy am yenn astuces yoo xam ne dañ koy rappeler rek ci par rapport installation yi parce que déjà j'ai un mandat de 1 an te mandat au JPS 3 ans la bi ñuy commencé on a débuté avec des programmes yu am solo programme boo xam ne ñu ngi ko tuddee Dogali dans sa miniature c'est composé de 5 domaines yoo xam ne ñun dañ ciy yëngu te bu ñu toogee ñun la jeunesse patriotique dañoo toog xalaat ñu jàpp ni le mouvement de la jeunesse patriotique war nañ indi wàllu bu rëy ci par rapport
projet wu Pastef. ndomte Pastef am na projet boo xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy déroulé te bu ñu ko commencé ba léegi sénégalais yi vraiment am nañ ci confiance am nañ ci yaakaar bu baax a baax ba tey moo indi tey li nga xam ne espoir bi ba léegi moo ngi fi jëm ak moom 2024. léegi ci biir programme Dogali dafa am 5 pàcc yoo xam ne moom lañ ci développé. lu mel ni massification lu mel ni domaine finance domaine communication domaine activité génératrice de revenu yoo xam ne day permettre tey parce que soo jëlee Pastef nekk na parti boo xam ne nekkul parti boo xam ne dañu koy financé par ailleurs mais dafa nekk parti boo xam ne les uns et les autres lu mel ni les militants et les sympathisants ñoom ñooy cotiser. loolu mooy waral ci partie génératrice de activité génératrice de revenu yi ñu jël ay activités yoo xam ne tey dañuy permettre comme ñu defar lu mel ni ay t-shirt parce que patriote dañuy jënd ay t-shirt lu mel ni ay taas patriote dañuy jënd ay taas ñu lañ koy jaay pour parti bi mën a am revenu. beneen activité bi ci ëpp solo aussi ñu naan ko activité patriotique dans les activités patriotiques am na lu am solo loo xam ne ñu ngi koy defal lu mel ni les vacances patriotes. les vacances patriotes daaw amoon na peut-être ren ak certaines circonstances yu am moo tax comme ni mu doon déroulé wu noonu. mais quand même dafa bokk ci ay projet wu Pastef pour ndaw ñi mën a yëngu par rapport vacances yi nga xam ne tey su ñëwee ñi nga xam ne dañu doon concentré wu ci ay nawetaan ñu dem ci tool yi dem liggéey pour agriculture mën a nekk loo xam ne un pilier principal pour l'économie sénégalaise. léegi dafa am benn domaine boo xam ne aussi foog ma rappeler ko muy la massification. te d'ailleurs dañoo jëm 2024 ñu ne focus 2024. et les massifications dañ ne les dimanches de Pastef dimanche de Pastef dafa nekk ci pilier wu massification bi mu nekk benn domaine boo xam ne tey mooy apporter lu bari ci parti bi en domaine de militants et sympathisants tey su ñu demee ba parti bi am benn nombre de militants bi c'est grâce à la massification donc massification bi tey mooy permettre tey actuellement ñoo ngi naan on a besoin d'ici 2024 pour enrôler 500 000 jeunes yoo xam ne ñu am carte électeur pour 2024 ñu mën a voter. donc liggéey la boo xam ne gars yi comme dañ koy commencer dans de brefs délais te incha allah on va inonder le terrain politique pour montrer que 2024 appartient à Pastef mais également appartient à Ousmane Sonko. nga jeexalee point bi am solo mu nekk massification nga xamante ni terme bi ngeen di utiliser la pour véhiculer li nga xamante ni moo nekk projet Pastef mais ñu gis ni ci biir Pastef rawatina Pastef Yeumbeul Sud dafa manqué li nga xamante ni moom moo nekk ay jigéen par rapport maanaam ñu nekk ay jeunes wala ñu nekk tamit ñi nga xamante ne ñooy nekk suñu yaay dañ cee manqué lu baree bari daanaka góor ñi rek ngay gis loolu ban taxawaay ngeen ci war a am ndax est-ce que liggéey bi desul foofu. ah bon du mën a liggéey bi daa des mais sa njëlbeen dañ ne le don de soi pour la patrie. mu nekk ab aspect bu am solo bu naqaree gëm nag parce que dafa laaj sacrifice. Pastef dafa nekk parti boo xam ne d'ailleurs suñu leader da koy wax Ousmane Sonko sànq maa ngi koy wax mu ne ci benn citation mu ne le Sénégal n'a pas besoin de messie ni de héros mais une masse critique des Sénégalais conscients des enjeux du pays. daa am loo xam ne dafay nekk ñu tàmmaloon ko avec le système ce régime bi nga xam ne ça dure depuis plus de 40 ans muy bétail politique achat de conscience mu ancré wu sur le système mu ancré wu sur la majorité des Sénégalais peut-être am na ñoo xam ne ñàkk nañ ko gëm am na ñoo xam ne lutte la ci ñoom parce que soo jëlee y avait des partis politiques anciens yoo xam ne ñoo ngi fi woon lu mel ni RND mu nekkoon parti Cheikh Anta Diop ñoom ay conviction lañ gëmoon dañoo jiitaloon valeur ak conviction n'est-ce pas mais arrivé à un moment peut-être ñooñu seen mission réussir ñu ko wala suñu réussir seen mission c'est une partie sur l'éveil de conscience mais tey on a arrivé à un moment ku mel ni Ousmane Sonko mu indi lu bees le don de soi pour la patrie montrer aux Sénégalais dañoo war a décomplexé wu moomaat suñu bopp parce que kii jël di la jox pour nga servir suba doo am autonomie parce que autonomie tey mooy tax nga mën a am liberté d'expression loo mën a wax nga wax ko lu la mettre ci réew nga mën koo exprimer wu mais tey du ma ne Pastef Yeumbeul Sud dañoo manqué ay ndaw jigéen non du ma wax loolu mais contexte politique fu mu toll
te jàpp naa ne actuellement y a beaucoup de filles yoo xam ne bon ñoo ngi intégré Pastef, n'est-ce pas? On avait ce problème. Mais il y a beaucoup de filles qui ont conviction gëm parti Pastef parce que actuellement xam nañ projet bi fu mu toll ci Sénégal bis bu réussir dina jëriñ Sénégalais bu nekk. Donc ci biir loolu noonu y a beaucoup de filles yoo xam ne ñoo ngi intégré instance fu Pastef yi ñun d'ailleurs on a quelques-unes du ma ne am nañ lu bari on a quelques-unes mais ci biir loolu noonu dañ naan bon dañuy gën a def renforcement pour que les filles adhèrent massivement pour le projet de Pastef mais ñu xam ne aussi Sénégal aussi dafa laaj seen loxo ci biir politique parce que ñoom ni leen jàppee mooy ñu jox leen loo xam ne tey du mérite parce que am na loo xam ne du mérite peut-être seen xaalis lañ leen di jox ci benn fànn mais am na loo xam ne gëm-gëm la tey nga décomplexé wu gëm ni yow sa réew yow yaa koy defaral sa bopp ah mu ëpp solo fuuf tey nit un politicien boo xam ne gëmul dara su ñëwee mooy da lay jox benn 5000 francs 5000 francs bu mu la jox noonu tey soo feebaree ah problème ordonnance bi nga war a jënd tey soo ko demoon seeti ko du la fajal problème boobu soo amee jàngoro boo xam ne war ngaa faju hôpital tey du génne xaalis boobu noonu di la soutenir donc liy faj loolu yëpp mooy tey di projet le Pastef indi lu mu indi mooy tey suñu demee ba dem jël réew mi suñu projet lu ñu nama def ci Sénégal que tey ku feebar mën a faju ci anam bu yomb anam boo xam ne ça ne demande pas ñu lay ketal wala leneen domaine éducation li nga xam ne tey namm nañ ko ci éducation bi y a des grèves tey Macky Sall amoon na problème ak enseignants yi tey loolu noonu mu nekk une accessibilité pour ñi nga xam ne tey mooy les Sénégalais n'est-ce pas parce que éducation dafa nekk l'arme la plus puissante du monde ce que disait Nelson Mandela donc dafa war a nekk benn pilier boo xam ne dañ cee war a sukkandiku pour jëmale réew mi kanam mais pas mu nekk une alibi boo xam ne tey le régime qui est là da koy jël comme arme pour di lutter avec les enseignants. Donc côté boobu noonu damay dalal sa xel wax ne ni di woo aussi les filles parce que l'avenir les appartient pour ñu rejoindre le parti Pastef pour defar seen réew. ñu gis ni Pastef Yeumbeul Sud nga nekk fa membre à tout le temps dañ doon critiquer li nga xamante ni moo nekk régime mu maire Bara Gaye mais depuis ngeen bokk coalition bi gis nañ fi ay failles yoo xamante ni yenn parti ñi ngi génn di ko ñaawlu benn bi ci mujj dong mooy li nga xamante ni infrastructure bi nga xamante ni war na ko yokk fenee ci place publique daaw kii El Hadj Thierno Ndiaye ñu gis ni am na ñu génn ne gisuñu fenn foo xamante ni conseil municipal bi voté na ko wala ñu génn benn papier buy wane ni ñoom ñoo ko délivré te Pastef dañ ko bàkkee loo xamante ni ñoom ci dëgg la ñuy wëy lépp loo xamante ni injustice la dañ koy xeex yéen boobu ba tey lan moo ci waroon nekk seen taxawaay ak lan moo tax kenn déggu leen ngeen wax ci dara. Absolument, tu as raison. Et loolu vraiment dama ci sawar a tontu en tant que juriste de formation. Parce que dafa nekk loo xam ne man dama koy ñaawlu d'abord personnellement pour plusieurs raisons tey mënuñoo comprendre benn municipalité bu nekk fii à Yeumbeul Sud teewal fi askan bi nekkal fi askan bi mu am l'organe délibérant ñu naan ko les conseils municipaux tey jàpp naa ne conseils municipaux yooyu askan bi moo leen fa teg pour li nga xam ne organe exécutif da koy def muy le maire en tant qu'organe exécutif su demee bay def dara dafa war a consulter les conseils municipaux donc avec ces petites histoires yi nga xam ne bon am na yàggul dara parce que umpale wu ñoo bokk coalition et la coalition Yewwi Askan bi dafa nekk coalition boo xam ne dafa woote changement woote valeur woote déontologie ak éthique ci biir loolu nag am na yoo xam ne dañ koy moytandiku parce que li nga xam ne tey monsieur le maire Bara Gaye di ko nuyu en passage def na ko muy liggéey bu rafet ci Yeumbeul Sud parce que il a parvenu à faire plusieurs réalisations yoo xam ne tey ñu bëri bon atteindre ñu objectif yooyu nga xam parce que y a plusieurs maires yoo xam ne jaar nañ fi defuñu loolu donc moom su amee atu boobu ba tey mun a def yu bare population bi estimer ko bëgg ko dafay continuer sur cette lancée mais tey mënoo figé aussi benn projet boo xam ne am na lu ko jiitu tey je peux citer le terrain central tey beaucoup de jeunes yoo xam ne ñoom ils sont frustrés par rapport à ce terrain parce que tubaab da ne chose due chose promise waaw promesse dafa nekk loo xam ne dafa graaw mënuñoo dem élection peut-être ñu ne bon y a une infrastructure de base boo xam ne jeunes yi ci la ñu nekk parce que soo xoolee Yeumbeul Sud dafa yaatuwul lu tuuti la benn terrain bi la jeunes yi am donc c'est important que
li mu waxoon ci terrain bi aussi. mu régler ko avec les jeunes mu nekk loo xam ne vraiment loolu war na see ñëw addu ci d'abord balaa muy jublu ci beneen projet. Donc peut-être moi je ne suis pas conseiller municipal mais je suis conseiller départemental mais li ma jàng ci droit ma jàng ko xam ko dans le code des collectivités territoriales précisément dans son article 6 dafa ne tout citoyen ou tout habitant a le droit de demander à ses frais d'en tirer d'une copie partielle ou totale par rapport aux procès-verbaux ou bien aux actes administratifs ou bien aux arrêtés auprès de l'autorité locale. Donc loolu dafa nekk loo xam ne tey le citoyen dafa am benn droit boo xam ne tey lépp lu ko ump wala lu ko jaaxal ci gox bi wala mu nekk auprès de la municipalité day dem laajte am na droit boobu noonu comme le conseil municipal. Donc ñaari ñooñu noonu peut-être le conseil municipal moo gën a jege l'organe exécutif muy le maire mais am na loo xam ne responsabilité la ci citoyen bi. am na leneen loo xam ne responsabilité la ci conseil municipal bi donc le conseil municipal ñoom tamit mën na leen pointer du doigt parce que mënuñoo bàyyi ñuy permettre le maire muy def yenn projet yoo xam ne vraiment ay projets yoo xam ça concerne la population yeumbeulloise bon muy sauter wala di outrepasser certaines choses yoo xam ne vraiment kiwul mais peut-être loo gis nañ koy waxtaanee donc peut-être xam naa ñenn ñi nga xam ne ay conseil municipal peut-être dinañ demander loolu saytu ko xool lan moo waral loolu noonu ak projet bi nga xam ne le maire moo koy mettre en œuvre bien que baax na pour Yeumbeul Sud ñu xam ci ban anam la ko tegee ak ci yan aspect la koy jëmmalee. parce que yooyu yëpp dafa am solo parce que li nga xam ne dafa concerner municipalité bi lu ci mel ni cadre budget wàllum koppar tey yow Bousso mën nga dem laajte wala nga bind sa lettre envoyé ko le secrétaire municipal pour nga mën a saytu li nga xam ne moo nekk ci municipalité bi comme le conseil municipal lu mu ko defee. donc population bi nañu conscient par rapport à ces choses là ñu xam ni la chose publique ça les appartient mais ça n'appartient pas à une seule personne loolu foog ñu xam ko donc li ñëpp bokk kon ñëpp nañ see war a jot dañoo war a am la bonne information xam ce qui se passe dans notre sphère publique. loolu laa amoon loo xam ne vraiment ci point boobu noonu moom laay préciser quoi. léegi Pastef Yeumbeul Sud moom dafa am problème wala Pastef Yeumbeul Sud dafa amatul mais ndax coordination bi kenn du ko dégg fenn kenn du ko gis booy seet sax danga naan Yeumbeul Sud JPS moo fi am JPS ngay gis ñooy def seeni activité mais coordination Pastef Yeumbeul Sud doo leen dégg ci dara dafa tas wala lan ban problème lay am. peut-être mun na am ay retraités da nekk mais bon coordination Pastef Yeumbeul Sud moo ngi dox mais peut-être am na quelques manquements loolu c'est à admettre quoi parce que Pastef waru am moyen faible ñëpp a war a liggéey mais nag ñun dañoo toogul man en tant que coordonnateur dama jël samay initiative teg un programme donc jàpp naa ne le coordonnateur mun na teg un programme pour mettre ko en œuvre wan na ne la population yeumbeulloise Pastef lii la indi te lii mooy projet man nag dama am yéene boobu ak sama équipe ñu organiser wu toog waxtaan mais c'est lépp dans Pastef la parce que le coordonnateur communal c'est notre coordonnateur c'est notre responsable suñu kilifa la n'est-ce pas il a une équipe comme tey man mouvement jeunesse bi nu ma amee une équipe mais léeg-léeg day am dynamisme loo xam ne dafay laaj engagement ak détermination ci biir engagement ak détermination ci la xalaate di jóge nga bëgg a étaler une feuille de route nga ne activités yi ngay def su ko defee équipe boobu ñooy def loolu noonu ñun nag loolu la ñu engagé wu ñu def ci ab liggéey bu am solo di remercier en passant la JPS de Yeumbeul Sud parce que mu ngi def liggéey bu am solo parce que def nañ ci ay activités yoo xam ne vraiment ça dépasse vraiment ñenn ñi sax ci par rapport en termes d'investissement et tout ça mais coordination Pastef Yeumbeul Sud ñoo ngi liggéey mais peut-être am na lu des te dañ ci améliorer parce que Pastef Yeumbeul Sud yàggul bon mun nañu wax ni am na yoo xam ne ça peut se comprendre te am na lu bëree bëri ñun am nañ ci expérience ci élection locale yi jàll ba ci élection législative yi peut-être am na yoo xam ne dal nañu mais xam naa ne man mii moom Lamine Diallo li ma tiré ci expérience par rapport ak élection ak composante yi nga xam ne moo nekk en termes de commission wala structure de commission yooyu yëpp am na loo xam ne man kenn du ma ci naxate vraiment bon naxaw nañ ma nag mais xam naa ne daal kenn du ma naxate parce que wàllum électoral moom
bis moo si yeggee wala moo mën a toll wala toog si ay instances yoo xam ne si yooyu la ñuy waxtaanee Lamine Diallo kenn du ko nax si yooyu noonu donc Pastef Yeumbeul Sud bon ñu ngi ñëw si yeneen activité avec la grande coordination pour ma gën a lever le niveau pour def ay activités parce que dañ ne focus en 2024 et 2024 ñu amuñu jot di tontu kenn suñu liggéey mooy sukkandiku si 2024 duñu tontu benn bojo amuñu seen jot Sonko tànk ak tànkam suñuy tànk ba pare incha allah rabbi waaw zéro diversion. nga nekk conseil départemental bu Kër Massar ñu gis ni depuis élection locale yi ak léegi bi ñu leen installé léegi mat na 7 mois. gisaguñ lenn loo xamante ni yéen moom ngeen fi réaliser du ci domaine santé du éducation. du ci benn wàllu daal. loolu lan moo ko waral taxawaay bu yàgg boobu noonu. Bon pour conseil départemental d'ailleurs bon damay remercier d'abord Pastef remercier coalition Yewwi Askan Wi remercier surtout Ousmane Sonko. parce que Ousmane Sonko moo tax sénégalais yu bëri yeew mais également tey Ousmane Sonko tey moo tax man ma politique ma gëm ni politique tey ci Sénégal lu mu bindoo mën a changer loolu tey moo tax tey avec grâce la population Kër Massaroise tey ma nekk conseiller départemental chargé wu des affaires juridiques et du règlement intérieur mais également nekk vice coordonnateur de la commission jeunesse bon peut-être conseil départemental bi nekk na conseil départemental bu bees parce que Kër Massar dañ ko érigé en département par précipitation loolu nag chef de l'État la donc am na yoo xam ne da see war a jël ay responsabilités parce que lu toll ni Kër Massar dans sa grandeur géographiquement bon mu nekk un département de presque 5000 km² d'une superficie donc am na loo xam ne dafa warul ci département mënoo jël département de Kër Massar en termes budgétaires parce que nga jël benn 313 millions boo xam ne loolu c'est insuffisant pour un budget départemental. Yeumbeul Sud sax lu mu am ci budget de fonctionnement ça dépasse largement le budget de Kër Massar loolu conseil bi ñoo ngi koy jooytu peut-être nag mën nañ comprendre le président Babacar Gueye di ko nuyu de passage aussi peut-être moom nit ku kii la quoi ku woyof la ku yaru la ku jàmbaar la vraiment xol bu rafet la am mais am na yoo xam ne dañ koy xeex ci tàng ba. da ngaa gis ni film nii dafa war a yëngal ñu jox ko. absolument parce que foofu lañu toll tey Kër Massar inondation barki Demba Ndiaye moo ngi joxe ay pompe ay moto pompe yoo xam ne tey inondation bokk ci compétence sur les 9 compétences décentralisées des collectivités décentralisées bokku ci. compétence su conseil départemental ak municipal solante wuñu benn la presque mais inondation bokku ci. barki Demba Ndiaye gis naa mu jël ay moto de pompe yóbbu ko xawma sax Firdaws je pense fa la ko yóbbu mais loolu baax na parce que da ngay gagner la sympathie de la population parce que tey foo demee gis sinistré yi fu ñu toog ñii di lekk ci ay toog ci ndox di añ non loolu soxal may la yenn yi donc loolu responsabilité bi dañ koy jox président Macky Sall parce que moo précipité wu jël Kër Massar def ko département te li ci war yëpp defu ko ci Kër Massar amul sapeur pompier amul camp sapeur Kër Massar amul hôpital boo xam ne vraiment c'est acceptable n'est-ce pas stade noonu domaine sportif yu bëree bëri yoo xam ne c'est des manquements te président de la République mënoon na ci jël ay initiative pour Kër Massar fu mu toll mu jógee niveau boobu dem ci beneen niveau mais vraiment c'est vraiment insuffisant nga jël budget boo xam ne 313 millions pour conseil départemental te lu ci gën a doy waar mooy puisque dañoo nekk ci département bu bees Pikine lañ bokkoon temps yi passé rek am na benn virement de crédit boo xam ne def nañ ko virement de crédit boobu noonu y avait des personnels yoo xam ne ñoo doon liggéeyee ville de Pikine n'est-ce pas ñi ay CDI la y a 44 CDI ñoo xam ne c'est des contrats à durée déterminée ñii ay contrats à durée indéterminée mais 44 yooyu noonu lu ci gën a doy waar mooy ñooñu personnel boobu noonu conseil départemental bi moo leen war a fay léegi nag loolu ça s'élève de 89 millions sur le plan annuel donc chaque mois ça prend 10 millions ñooñu nag su fekkee ñooñu yow patrimoine d'évaluation boobu dafa am nga jël ñooñu indi leen Kër Massar amul suivi tey conseil départemental moo leen di fay mais budget bi jeex na donc président Babacar Gueye
lu mu yor ci budget loolu saa yi mënu sax fay personnel waxuma la nag muy gérer ay problème Kër Massar donc loolu. état du Sénégal da ci war a jël ay responsabilités. gisoon ni président Babacar Gueye moo war a génn wax li nga xamante ni moom la soxla ndax politique tamit àndut ak tekkaaral de da ngay ñafe ba nga am li nga bëgg. non foofu tamit aussi foofu foog ñu teg ci baaraam parce que mbéjum kanam borom a koy fajal boppam loolu Olof Njaay wax président Babacar Gueye noppi nga baax nga mais am na loo xam ne soo koy xeex da nga koy xeex pour la population Kër Massaroise parce que xeex bi ci yow lay commencer. waaw c'est pas des critiques wala autre parce que on est dans une même bannière mais am na loo xam ne da nga ciy taxaw ñu fekk ci la ci ñun lu ñu mën mooy dénoncer parce que loolu mooy suñu rôle bon je ne fais pas partie du bureau nangam mais y a des gens yoo xam ne c'est des compétents ñoo ngi foofu noonu li nga xam ne ay droit la yoo xam ne conseil bi da ko war a revendiquer mën na ko revendiquer auprès du trésor wala auprès de l'État parce que collectivités territoriales yi c'est des démembrements de l'État État moo ko teg parce que c'est avec l'acte 3 de la décentralisation si ay réformes yu bari amee peut-être bon ils ont leur propre autonomie financière n'est-ce pas dañuy doxal seen bopp ils ont leur propre budget mais budget bi ñu am ci fonds de dotation et de concours loolu dafa doyul parce que fonds de dotation et de concours yi moo ngi jógee sur les fonds de la décentralisation fonds yooyu la leen état di jox parce que conseil départemental amul assiette fiscale du def recouvrement fiscal léegi nag ci biir loolu noonu comme par exemple les communes ni ñu amee assiette fiscale recouvrement fiscal mun nañu am ay juuti yi ñuy fayee ko yooyu mais conseil départemental amul loolu le seul aspect bu ñu mën a sukkandiku mooy sur la coopération décentralisée parce que coopération décentralisée mooy tax nga am ay partenaires de un peu partout nga mën a def sa yenn liggéey yi su ko defee nga mën a am yenn partenaires yi dañ la mën a defal benn lycée wala ñu defal la benn stade yooyu mooy tax nga mën a jóg mais avec ce fonds là propre bi nga xam ne moo nekk ci conseil départemental mënul def dara wax dëgg fa yàlla mënul dem sax marché donc président Babacar Gueye il faut que tu prends tes responsabilités nga wane ni askan wi moo la fi teg mais am na loo xam ne il faut prendre tes responsabilités nga nekk devant la scène pour ñu mën a xeex loolu man en tout cas je serai au premier ligne du combat en tant que conseil départemental pour ñu xeex li nga xam ne tey moo nekk département de Kër Massar te beneen bi ci nekk bi ci topp mooy que soo jëlee les 5 communes soo xoolee 3 communes ñoo ci am local 3 communes soo jëlee Kër Massar Sud le conseil départemental que Jaxaay mais amuñu local c'est pas normal structure administrative étatique boo xam ne état moo ko fi teg lenteur administrative yooyu warul am ñooñu war nañu am local parce que déjà bu ñu jëlee fonction ba léegi ça c'est des mois loolu bilan xaj na fi n'est-ce pas donc nañu bàyyi affaire partisanerie yi fekkoon c'est la mouvance présidentielle moo ko gagné du demee nii am nañu seeni locaux bu yàgg donc le chef de l'État moom tamit ah bon peut-être xaw ma dina ko defam ci lu ko dese ci mandat xaw ma du ko def mais loolu lu ko war a def parce que ci ay fonds propres la koy jëlee pour def loolu noonu te ñàkkul lu mu ko defee kon na ko def parce que Kër Massar waru nekk département d'alibi boo xam ne tey da koy permettre muy def lu ko neex wala muy def loo xam ne vraiment c'est pour mettre à l'épreuve les conseils départementaux ou bien les maires qui sont dans les communes vraiment. depuis Kër Massar nekk département bu bees am ñaari député Fatou Sow ak Bara Gaye lan ngay xaar ci ñoom ak boo leen doon conseiller tey lan nga leen di wax pour ñu mën a jëmale fii nga xamante ni mooy Kër Massar kanam. waaw foofu moom lu may wax ñooñu défi la ñu am ngan di défi parce que on avait des problèmes pour investir même des députés pour ce 14e législature mais Bara Gaye moom on a une parfaite confiance sur sa posture sur son leadership parce que am na loo xam ne bon profil bi am na ko quoi n'est-ce pas moo tax tey ñu conduire ko yóbbu ko sur ces élections législatives ba tey ñu am ci ndam Fatou Sow nekkoon na député xam na rôle am pleinement bu mu war a dérouler wala bu mu war a def wala bu mu war a exercer au sein de l'hémicycle Bara Gaye peut-être nekk woon député mais loolu jaaxalu ko parce que c'est un politicien c'est un stratège politique xam na lu mu war a exercer nañu exposer les problèmes massarois les problèmes massarois nag on ne cherche pas loin c'est près soo laalee Mbëbës da ngay gis Mbëbës c'est une problématique problème bu doy waar moom Mbëbës soo demee Mbëbës am na ay habitants ñoo xam ne fa lañu dëkk mais xet bu fay dégager ñooñu di ko dund mais loolu c'est des choses à dénoncer donc loolu monsieur Bara Gaye son honorable député ñoo ngi lay ñaan
loolu ngeen yóbbu ko fu mu war a dem su ko defee Kër Massar waay problème yi nga xam ne ñoo ngi koy dund mu doon saafara bi nga xam ne vraiment ñoo ngi koy xaar ci yéen. donc yóbbuñu leen assemblée pour ngeen dem toog di nelaw wala di seetaan ay film seen portable mais da ngeen dem assemblée pour teewal la population massaroise mais également les 6 communes yi nga xam ne tey moo nekk ci département de Kër Massar voilà. ñu ñëw ci dernière question bi avant ngay tàggatoo ñu gis ni 2 voies yu yëmbal yi démarré waan nañ ko mais boo gisee niñ koy liyee dafa mel ni affaire bi yëmbal noor rek lay yem en tant que jeune nekk yëmbal sud loolu lan moo ci war a nekk seen taxawaay. loolu moom dama ci sawar a wax parce que man dama bokkoon ci collectif Jeunes des Niayes bokkoon naa mais j'étais un membre simple mais am lu bëri loo xam ne xam naa ko ci parce que élargissement des 2 voies là dafa nekk une problématique totale sur le plan géographique parce que tey impacté yi nga xam ne tey ñoo nekk Malika nekk yëmbal sud nekk yëmbal nord tey état su leen fiy jëlee dana war a indemniser mais une indemnisation à la hauteur parce que le principal problème loolu la indemnisation à la hauteur ak relogement de prêt parce que ñi nga xam ne dañu fay dëkk am seen i papier yor seen i kayitu kër ah peut-être ils ont le droit de revendiquer ce qui les revient de droit muy lan fii lañu dëkk suñuy demandé dañuy demandé loo xam ne c'est satisfaisant suñu leen ko joxee bon mën nañ jug li état na mu def fii nii mu def ko ci anam bu mu gën a rafete bu mu gën a gaay mais y a un problème bu nekk ci biir tey li nga xam ne mooy indemnisation mënoo jël ay nit yoo xam ne dañoo yor seen i kër yor seen i papiers yu légal ngeen da ngeen fay 15000 mètres carrés 15000 le mètre carré 15000 le mètre carré pour la 15000 le mètre carré loolu c'est de l'injustice c'est de l'injustice peut-être nag bon dina am loo xam ne jeune collectif bi bon commencé woon nañ ko mais dañoo am ay limites parce que bon daje nañ fi avec daje nañ fi le ministre Amadou Hott ñi doon xeex sax man dama leen a gisatul peut-être lu ñu yëmbal noonu la wala lan moo taxaw waral ñu seen taxawaay bi. non bon peut-être am nañu la majorité bon ñenn ñi yëmbal noonu lañu dëkk mais peut-être loo gis mouvement boo gis la plupart léeg-léeg day am ay question de partisanerie loolu mun see ñàkk da ngay gis koo xam day bokk fële kii bokk fële gis ñoo xam ne duñu déggoo léeg-léeg loolu day indi faytu combat parce que mission soo koy mënee am na yu bari yoo xam ne dafay fiir pour nga laal ko tey le collectif des Niayes jeunes yi demoon rencontrer le ministre Amadou Hott ba ñu dem ñu jox leen transport loolu c'est un problème yow mënoo xeex benn combat auprès de l'État nga dem ki ngay seet mu lay jox un transport nga koy jël di ko encaisser mooy sa combat bi nga bëgg est-ce que yow sa combat boobu noonu carrément yitteel na la pour mu réussir parce que am combat yoo xam ne soo koy mënee da ngay am conviction bi ngay àndal tey moo lay permettre sa combat boobu ngay mënee nga am si une réussite totale mais dafa am ay incohérences yoo xam ne amoon na ci biir mais vraiment y a des jeunes yu engagé wu yu mel ni ay Sidi Gaye ay jeunes yu engagé wu vraiment yoo xam ne def nañ ci liggéey bu am solo ay ñoom Pape Fall ay ñoom comment dirais le conseil communal le président conseil communal de la jeunesse ñoom Pape Seck ak ñeneen ñoo xam ne ñëwuñ ci biir combat bi ay Mbal Sud y avait des jeunes yu engagé wu nekkoon ci combat bi mais vraiment li ñu namoon ci combat bi bon yegguñu foofu quoi mais actuellement am na lu reproduire parce que am na ay impacté yoo xam ne dañ la war a fay je pense que xaalis bi génn na te loolu problème la te peut-être dañ gën a def investigation pour xam les informations claires yi ci nekk pour ñu mun see àddu mun see wax parce que on est des jeunes on a un rôle par rapport li nga xam ne tey suñu gox la wala ci réew mi la ñu engagé ko xeex ci ba ñu am ci li nga xam ne vraiment bëgg nañ ko pour mu saafara. Lamine ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi la doon seetaan. waaw bon maa ngi remercier ñëpp di remercier en premier lieu Yeumbeul TV vraiment seen plateau bi yanj bi tey ma ñëw inauguré ko. vraiment loolu mbégte la. waaw loolu mbégte la sag la. waaw di remercier le DG Ismaïla Sow di ko remercier bu baax a baax. di ko wax ni gàcce nga la ma vraiment que nga am ay projets yoo xam ne vraiment ay dalay jure ay milliards ay millions parce que loolu la ñuy souhaité quoi parce que nee nañ bee seeweewu tànk ci nga commencé noonu la parce que fii ñu fi accueillir rek ay doomu Yeumbeul lañ la majorité doomu département bi lañ
donc vraiment loolu lañ ci kontaan di la remercier di la ñaanal di ñaanal groupe médiatique bi yëpp ñi nga xam ne ñoo ngi fi di nuyu di la remercier yow tamit Bousso liggéey bi ngay def am na solo trop vraiment di leen wax ni liggéey bi noonu la que Dieu mu defal leen li nga xam ne vraiment mooy seeni mbébét ak li ngeen namm ci plateau bi ak ci kii bi ci entreprise bi di remercier également la coordination Pastef Yeumbeul Sud en l'occurrence le coordonnateur Seydou Diallo mais di remercier aussi la JPS waaw l'élément moteur du parti waaw parce que nee nañ le changement c'est la jeunesse et la jeunesse est la force motrice des changements donc di leen remercier tous les jeunes yu nekk ci département bi surtout les jeunes de Kër Massar Sud Kër Massar Nord ak Yeumbeul Nord ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci waa Malika ñëpp ñun ñu ngi leen di remercier di leen wax ne nag nañu préparé wu focus ci 2024 bu ñu wuyu kenn nañ nekk suñu trajectoire gëm combat bi parce que dafa laaj sacrifice laaj patience ci biir loolu nag nañu takku ba dëgër taxaw temm fu ñu waaju woo nag ñu wuyu ko waaw fa lañu toll donc jaaraama Bousso merci beaucoup. Lamine ñu ngi lay jaajëfal di la remercier aussi ci sa disponibilité di jaajëfal mbokk internet yi doon seetaan Yeumbeul TV di leen jox dig daje ci seen beneen émission actu politique fii ci Yeumbeul TV merci ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. merci beaucoup.